nit ki li mu bëgg ni faaw mu da koy occupé mooy da koy soxlaal wala si leneen ki nga xam ne dafa bëgg ay xeetu bëgg yu bare bare am na ñoo xam ne bëgg suuf dañu bëgg mooy ñi bëgg mbirum àdduna mi lekk yeeg naan yeeg soxna yeeg ak yu deme noonu yooyu bëgg suuf la am na geneen bëgg nag goo xam ne mooy bëgg yàlla ak li jege yàlla bëgg googu nag gu foor la goo xam ni ki nga xam ne da cee mos dara mën na koo dox diggante moom lu may moom moo tax nga gis ay nit ñoo xam ni nit yàlla yi dangay gis ñu bari dañ leen gis dañu gis wala si Abdourahman ak ñeneen dañ gis ñoo xam ne dañu jëkkee ki mbiri adduna yu bari ñu dëddu ko lekk yi duñ ko lekk yi nga xam ne moo neex ci nit ñi yëpp yooyu du leen neex li ko waral mooy ñoom yàlla dogal ñu mos weneen neexit woo xam ne moo ëpp doole neexit yi nekk ci yi ñu xam ni yu adduna yi bu ko defee nag loolu ak bëgg moo koy saw nit ki nga xam dafa bëgg yàlla wala mu bëgg yonente bi te boo bëggee yàlla bëgg yonente bi faaw nga bëgg Sëñ Tuubaa boo dee ab murid wala nga xam ko bu ko dee bëgg googu nag day occupé xol mbir mën naa naqari lool metti lool nekk ci jafe-jafe waaye xol bi day yëg mbég day yëg dara lu naqari day yëg te mbégte day yëg mbégte nekk ci jàmm mel ne dara xewut loolu am na ay nit ñu ko yàlla defal loolu nag léeg-léeg cofeel moo koy sabab Sëñ Tuubaa nag dara wax ne moom cofeel gu mel noonu wala gu ko raw la am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii firndeel wax jooju mooy li mu wax ne shifaawu jismi wa shifaawu qalbi muhammadu salla alayhi rabbi mooy shifaawu jismi mooy sama yaram bu fekkee dafa wéradi mooy tawat dugg ci lu tawat ja rëy rëy ak lu metti metti benn saafara la am benn médicament la am boo xam ne moo koy saafara benn garab la am garab gi mooy la mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sifaawu jismi wa sifaawu qalbi xol bi itam noonu lum bari ay njàqare yu ci ne ak ay metti ak ay tartar ak ay tiis nit ki léeg-léeg dara du ko dal ni waaye xolam day feebar day am jafe-jafe day naqari du neex loolu day am waaye ne loolu lépp nag genn garab laa ci am mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag wax na ko ci ay yoon ci biir mbindam foo bayit bi ma wax ni mi ngi ci xasida gi ñu tuddee Fathul Fattah fii madxil miftaax waaye waxaat na weneen bayit waxaan mi ngi ci xasida googu ba tey wax ne shifaau qaalabi wa qalbi minnaka al muhammadu sallallahu alayhi dul jalal mooy sifaawu xaalab bi mooy sama xaalab mooy ndab li ëmb ruux mooy jëmm ji rek mooy gis mi xal bi ba tey mooy xol bi la nga waxoon fee mooy daal saafara si yaramam wala saafara si xolam lenn la muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci àdduna rek dañuy gis ñoo xam ne dañuy bëgg ak jigéen wala dara mu occupé seen dund gépp ak seen xol nga xam ne seen xel yëpp ci dañ koy def seen lijjanti yëpp ci loolu lay jëm seen wax jëpp ci loolu lay jëm ku waxut ci loolu sax duñu wax ak yow loolu nag te bëgg gii ci am ci àdduna mbiri àdduna yi bëgg yàlla gi moo gën a foor gën a rëy gën a diis gën a neex ci xol ba tax na nit yàlla yi ñoom buñ mosee bëgg googee dañuy mujj dara dootu safati ñoom ci àdduna kon bayit yi ma wax ni bayitu foor la wu rëy la ci bëgg Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaa wax na ne benn saafara la am genn garab la am moo xam jëmm ma tawat wala xol ba am naqar wala lu mën a xew rek len na koy saafara mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag nan la koy saafara léeg-léeg mu jaaxal waaye mooy tudd gi mu koy tudd di ko tagg tudd gi mu koy tudd di ko tagg loolee mooy doon saafaraam wax na ne dikru nabiyil Mustafa wala muntaqa mais di waxoon naa ko fi yaakaar naa keroog bil madhi aw bis salaati xismati wa rebxi bokk waaw
wax ne dalika lam ajidhu bi taxayuli wax na ne tudd gi muy tudd Seydina Muhammad moo xam day julli ci moom wala mu koy tagg tudd googu mooy ab cëram mooy léppam nga xam ne moom dafa jàpp ne tudd gi nga tudd loolu lu rëy a rëy loo xam ne ay pexe sax ma yóbbu man waxtu ne ngay tudd sa lam Seydina Muhammad di ko tagg wala nga julli ci moom noonu loolu ay pexe mënu ko maye dalika lam ajidhu bi taxayul bal nittuhu bi maxdi taxsiisil ali mooy jagleelu suñu borom laa ci am moo tax moo mën na tudd sama tudd turam wa di ko tagg mbaa mooy julli ci moom bu ko defee loolu nag noonu liñ ci jànge mooy bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu yi la war a mel ci xolub bépp jullit ak bépp murit rawatina ndax Seydina Muhammad daa wax sallallahu alayhi wa sallam ne laa yuminu ahadukum am na xadis boo xam ne sax da ko ca giñ xadis bi daa ñëw ci ay nett yu bare bari waaye am na foo xam da ko fa giñ wax ne giñ wallahi laa yumin mooy dama giñ ne waa ji amul ngëm maanaam ngëmam matut te itam yàlla nangoo gut ngëmam mooy amagoo ngëm yàlla gëmagoo ci gàttal rek gëmagoo yàlla ñu ne ko kooku mooy kan mu ne xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain mooy gëmagut yàlla li fee gën a luma ko maanaam mu gën maa bëgg ci boppam maanaam nga gën a bëgg Seydina Muhammad ci sa jëmmi bopp li fee ak gu foofu gëmagoo yàlla dëgg-dëgg yëmul ci loolu min walidihi wa waladihi mu gënal la say wayju gënal la say doom boo amee doom gënal la nit ñépp ak ku mën a doon li fekk ak gu foofu amagoo ngëm yàlla dëgg-dëgg am na feneen foo xam da ko giñ wax ne walladi nafsi bi yadihi laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi am na feneen foo xam da wax ne wallahi imaamul xaakim bi mu nekk li da wax wallahi laa yuminu am na beneen nett boo xam ne wax ne lan yuminu mooy doo ko am mukk lan yuminu lan ji foofu loolu lay tekki mooy doo mas a am ngëm li fekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gënalu la sa bopp nga gën koo bëgg ci lépp li fekk ak gu foofu sa ngëm matagut dëgg-dëgg ba tax na gëm yàlla day mbir moo xam ni mbirum ruux la ndax ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ngëm di mate ba tax na yenn borom xam sax dañuy wax ne bëgg mooy jokkale sa xol bëgg Seydina Muhammad boo ko bëggee wala nga bëgg Sëñ Tuubaa masalan wala nga bëgg kenn ci nit ñu baax ñi day jokkale sa xol ak xolam